amaa ku koy jàng nag njàngum paraxe wala njàngum wàcc kaamil équipe wàcc kaamil yi affaire de car rapide la question de temps la question de journée la dóor sa journée dem question de dóor journée la question de dóor journée la de xam nga 30 minutes ay pas dañ ci dóor kaamil dem seen yoon journée bi ay 10 kaamil la ñuy dóor parce que question de lan journée la mu dóor leen seen 25 000 seen 30 mais léegi dégg naa dox na nag am ñoo xam ne nangootuñu dootal wàcc kaamil ay wàcc kaamil 100 000 la ñuy laal parce que boo ci xëyee am 5 kaamil sëñ bi sa journée day taxaw de 100 000 nga am loolu ñaata la loolu 500 000 waaye yow ngeen seetloo juróomi paa wala fukki paa moo tax nag seen équipe yooyu kenn dañuy nëbbut ab gang la gang dañuy joxante rendez-vous kenn du leen rax kenn du leen infiltré mais boo ñëwee fekk rek ñu taxawet boo bëggee xam lu xewet dañ lay réer dañuy génn rek dañuy dem fii rek mënoo fexe ba gang bi nga bokk waaw ñu génn dóor li ñu dóor bu journée bi ñu dóor ay juróomi kaamil ñëw toog njàng moom xam nga ni sëriñ bi njàngum 30 minutes une heure de temps nga dóor kaamil sëñ bi loolu caaxaan la Qur'an yuqra bi tadabbur Qur'an dañ koy jàng ci seetantal même bu ñu waxoon ne jàng alquran sunna la sax même bu ñu waxoon ne wàcc kaamil sunna te du sunna nag wàcc kaamil yi def du sunna de même bu ñu ko waxoon sëriñ bi niñ koy defee ñaaw na alquran sittiina xisb la nga ne gis ko xam dañ koy jox ab jukki boo xamante ni ñaari xisb lay def balaa am 5 minutes mu joxe man dama xamul ñu jàng la parce que ñoom ruusul kii rek la ñuy jàng ruus safay rek alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi da nga jege dégg afatatma'uuna lakum kaana kalaamulaahi daal di jox alquran kenn du ko fawee